Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen. billahi minash shaytanir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki internetu Ashabul Kahfi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xàqate di leen ko baal ñaan yàlla dolli leen tawfiix fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju bëree bëri parce que yéen ñuy safoo mel ni aaya bu tedd boobu nga xam ne moom ngeen dégg sànq mu nekk aaya boo xam ne képp ku ko dégg rek sa xel ci li muy dellu te mooy am na xew-xew buy ñëw xew-xew boobu di ñëw nag mu nekk xew-xew boo xam ne xew-xew bu am solo la te jullitu yàlla yi di ko xaar te mu nekk weer boo xam ne ñu di ko tuddee weeru koor loolu tax Ashabul Kahfi ñëw tey bëgg leen a présenter programme boo xam ne programme bu am solo la programme boobu nag incha allahu rabbi ñu fas yéene koo def ci weeru koor gi parce que koor dafa nekk loo xam ne occasion la boo xam ne yàlla moo ko may jaam yi pour ñu di ci jaamu yàlla occasion boobu nga xam ne nag moom moo am Ashabul Kahfi da ciy profito ngir yàlla lépp loo xam ne rek ay jullit am nañ ko ci ay occasion ngir yàlla ñu mën leen cee fàttali li nga xam ne moom mooy seen diine parce que yàlla moo ñuy wax ci alquran ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul mu'min comme fàttali googu nag dafay jëriñ ñi gëm loolu tax Ashabul Kahfi fas yéene ànd ak jullitu yàlla yi di leen fàttali li nga xam ne moom mooy seen jaamu yàlla loolu tax incha allahu rabbi Ashabul Kahfi dana leen accompagner jàngatal leen lan mooy koor d'abord mu njëkk leen a indil lan mooy koor bu ci jógee incha allahu rabbi dina leen indil lan mooy farata yi dina leen indil lan mooy sunna yi dina leen indi yan lañ ci sopp ak yi yàqu koor yëpp incha allahu rabbi Ashabul Kahfi TV dana ànd ak ay asatisa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir majmua bi incha allahu rabbi ñu jàngatal ñu yooyu noonu incha allahu rabbi fas yéene nañ incha allahu rabbi di def li nga xam ne mooy ay fatawa te mooy di def li nga xam ne te mooy laaj ak tontu ci wàllub diine incha allahu rabbi di def li nga xam ne moom mooy xadisul yawm te mooy di indi ay borom xam-xam yoo am dañ leen di invité ñuy wax li nga xam ne moom mooy seen xam-xam boobu it nañ ko def beneen bi incha allahu rabbi danañu def li nga xam ne moom la ñu tuddee day ful yawmi te muy fekkee ay borom xam-xam ñu indil leen seeni xam-xam ngir yàlla ak jaamu yàlla yi mën cee jëriñ incha allahu rabbi yooyu yëpp bokk na ci programme yi nga xam ne fas yéene nañ koo lancé ci li nga xam ne mooy weeru koor gi kon incha allahu rabbi képp koo xam ne tase nga ak suñu vidéo ñu ngi lay ñaan ngay abonné incha allahu rabbi di partager vidéo yi parce que loolu mooy tax liggéey bi di jëm ci kaw kon ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci site bi numéro boobu ngeen di gis nag ci suuf moom mooy yore li nga xam mooy service commercial képp koo xam ne am nga conférence wala nga am gàmm wala loo am rek incha allahu rabbi boo bëggee ñu accompagner la ko Ashabul Kahfi TV dana la ko accompagner ba lépp loo xam ne rek yaa ngi koy séentu ci li nga xam ne te mooy événement ba Ashabul Kahfi dana la ko jëlal lépp incha allahu rabbi képp ku contacté ak ñun ci numéro boobu rek incha allahu rabbi daañu jokkoo ci cadre boobu noonu kon mu mel ne rek yooyu daal moo nekkoon présentation bi incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné kon wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu